asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata juróom-benni fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. juróom-benni fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu nangul yow yaay aji dégg ji tey aji xam ji rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit ki nga xam ne day sàkku xam-xam biir yépp dañu koy sàkkul njéggal ba ci jën yi nekk ci biir géej sax dañu koy sàkkul njéggal. xadis bi ibnu abdul bar génne na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa inna taalibal ilmi yastaghfiru lahu kullu shay xatta alxiitaani fi lbaxr axrajahu ibnu abdul bar. waxtu julli suba waxtaan dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.